Salaamaaleykum wa rahmatullah xarit yi ak am di jàmm yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey jégalu bu baax a baax ci gëj gee def vidéo dana xawoon am ci te yu nekk rek mais ñu ngi koy tubb bu wér léegi ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo muy par exemple nan ngay jëlee sa téléphone bi nga xam ne mi ngi connecté ak Wi-Fi nga partagé keneen ki nga xam ne amul code Wi-Fi bi par exemple man sama téléphone maa ngi connecté ak Wi-Fi mais bëgg na maa partagé keneen léegi damay def nii ma ñëw paramètre ma ñëw si réseau et internet ma dugg léegi ma ñëw fii comme fii nii point d'accès et partage connexion mooy troisième avant dernière bi ma dugg léegi damay ñëw fii nga xam ne moom moo bind via Bluetooth ma activé mais ñaari téléphone yëpp laa koy def nag su ma ñëwee fii nii ba mu activé wu léegi ma génnaat daal defaat nii ñëw ci Bluetooth bi léegi ma recherche su ma recherché ba gis turu téléphone bi ma bëgg a partage léegi ma cliqué ko léegi say moom day am dama koy partage daal maanaam day mën a connecté comme ni may connecté woo